Battle TV, Battle TV, la chaîne du peuple. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما ما بعد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما بعد أيها الإخوة والأخوات المتابعين الكرام والمشاهدين في كل مكان حيثما وجدتم في العالم بعد تحياتنا وزيارتنا إليكم جميعا تحية معطرة وزيارة هادية ونشكركم جميعا على حسن المتابعة إذا بارك الله فيكم لا سيما هذه القناة المسمى بباتل تي في ما شاء الله وأنا سعيد أن أكون معكم في شهر رمضان المبارك الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وعلى كل حال نهنئكم بمملوءة السرور وندعو من الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax ku nekk ci turam ak santam di jaajëfal ñëpp bu baax tey nag diñ defoon benn programme boo xam ne dañ ko bëggoon ànd ak yéen ci weeru koor bi yëpp commencé ko ci maanaam bu weeru koor bi commencé incha allah dana may waxtaan yoo xamante ne dañ koy xel di jëmale ci chaîne bi nga xamante ne mooy Battle TV chaîne du peuple macha allah waaye balaa dara rek nañ leen di ñaan ngeen abonné bu ko defee lépp loo xamante ne jaar na fi rek incha allah rabbi taala ngeen gaaw ci jot ci nu mu gën a gaawee bu ko defee chaîne bi loolu moo koy may doole incha allah rabbi muy Battle TV daañu fa chaîne amal nag ay waxtaan yu am solo ci weeru koor bi yëpp nga xamante ne chaque instant daañu dugg si di leeral lépp loo xamante ne jullit bi dina ko yittewoo ci weeru koor bi rek incha allah rabbi taala daañu fa chaîne taxaw ànd ak yéen bu ko defee rek ngeen teewlu ko bu baax a baax ci chaîne bi nga xam ne moo di Battle TV incha allah rabbi nekk doomu réew mi ñun ñëpp ñoo ko moom bu ko defee mooy suñu moomeel tamit dañ ci jàpp bu baax a baax a baax bu ko defee ngeen abonné bu baax gaaw kon bu ko defee rek ci weeru koor bi ay waxtaanu diine ay soal ak i jawaab maanaam laaj ak tontu wala bëgg leeral ci faratay koor wala sunna bi wala naka la ñuy woore naka la ñuy doge ak lan lañ war a teewlu ci journée bi ak lan lañ war a def ak lu ñu war a bàyyi yëpp nga xamante ne weeru koor dafa am ay charte nekk lu la neex nga def wala lu la neex nga xool wala heure bu la neexee nga xët wala heure bu la neexee kazalika bu ko defee loolu yëpp incha allah dañu ko leeral ci Battle TV ko defee ñu ñaan yàlla suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim war ko ba mu jeex ñu génn si alhamdulilahi rabbil alamin kon mbokk yi loolu rek lañ amoon lu ñu war a jottali ci ay kàddu yu gàtt rek incha allah rabbi taala ku defee kàddu bi seen xarit seen doom Serigne Mbacke Diouf moo nekkoon ci kàddu gi bu ko defee rek incha allah ñu jox leen dig daje ba ci incha allah fan yi di ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah